seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wax fi li jamii maasiyatu fil maadi wal aali wax sin min maasi fil aali wal maali borom Tuubaa. mbokk yi asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax di wax ne alhamdulilahi rabbil aalamiin sant nañ suñu borom bu baax a baax ci jotaay bu rafet bii ñu teewe ko fii di ñaan suñu borom mu may ñu fekkee ko ay déwén yu bari ay daje yu bari. mbokk yi ginnaaw kàddu yi cant yi ak sant ak ndokkeel yi ndax ci gox yu fasantikoo sori lool ak tàngaay bi fa ngeen jóge ngir lan ngir ak mbokk nag suñu boroom moo nu ko jëkk a digal ngir ñu sàmm ko ba yaakaar naa yonent bi wax na ni ak mbokk ku ko dog suñu boroom dog la. kon lii nekk jataay boo xamante ni si jataayu mbégte la jataayu bànneex la ndax ay mbokk yu bokk lépp daje xamante yaakaar naa ni lu ko gën a kawe amul. kon nag ñoo ngi santaat bu baax moo waral ñu joyal kàddu yi cant yooyu ginnaaw ci ponk bi nga xamante si moom la ñu dénk muy ponk bu ëpp solo ci liggéey bi ñuy def ndax dajale xaalis daal di togg say ñam daal di koy xewloo delluwaat am na solo lool waaye dimbalante ci wàllu social yaakaar naa lu ko ëpp solo amul ndax ñi ñu jiitu woon di ay nit yu baax ku ne xam na ni ñi ca ëpp cër ci dimbalante lañ ko jële kon nag ñoo ngi ci soññiwaat ñëpp ci fànn boobu ñu féete muy wàllu social ndax itam ku ne xam na ni jamono ji metti na lool kenn ku ci nekk sa yittey bopp daanaka mënuloo ci sa bopp dara kon nag day yell képp koo xam ni am nga aajo muy lu jëm ci loo yittewoo si Abdoulaat jundu na ko léegi muy ci wàllu wéradig yaram wala ci wàllu social yi fi xew muy ngénte ak yeneen yu demee noonu wala xew woo xamante ni si xewu naqar la yàlla nay soree lool yooyu yëpp say mbokk nga gis say mbokk ak say dëkkandoo ak say am bi jàmm ñu taxaw la te loolu yëpp ci social la bokk. kon nag ci loolu nga xamante ni si moom la ñu dégg ci la ñuy woowaat ñëpp te di leen ci soññiwaat di wax ni képp koo xamante ni si woo nan la ngir di sàkku ci yow social muy ci wàllu xel wàllu doole wala wàllu koppar ñu xam ni rek sa mbokkum jullit sa mbokkum deret sa mbokkum taalibe moo yittewu moo soxla bu ko defee boobaa rek ku ci nekk la nga am nga di ko tabal bu ko defee maanaam kenn du yëg maanaam sa soxla ak lu mu metti wala lu mu kawe bu boobaa mën naa oyof toll ci yow ndax boo geesoo gis nga say mbokk ci sa ginnaaw. kon nag loolu la ñuy leeral xaj na bi ko mu mel ni social bi ko tàmbaleeg léegi yàggul donte nag doonoon ko nësër bu xaw a yàgg waaye nag bi ñu ko tàmbaleeg léegi ban ko tàmbaleeg léegi yàggul ci daanaka boo dee xayma ci ñetti weer lay toll wala ci ñeenti weer waaye ci diir bu gàtt boobu liggéey nañ ci liggéey bu am solo te du ñun kese ndax ñu ko àndal ñëpp ku ci nekk buñ la masaana woo doo xaar sax ñu woo la wala ñu lay soññi maanaam boo gisee message bi ci biir groupe bi rek da ngay jëkk daal di def mooy daal di yónnee sa barkeelu ak lu mu bari ak lu mu néew doo ko xeeb da nga ko yónnee bu ko defee ñu bind ko maanaam ka ko yelloon ñu daal di ko koy jox. loolu nag daanaka bi ñu ko xaymaa ci ñetti weer yi toll na ci 275 750 maanaam kon loolu mu nekk lim boo xamante ni xañ na tuuti na ci ab dégg waaye ne rëy na lool te fa mu jëm du jar ñuy tudd wenn tur nag waaye dañ ko doon leeral nii rek ngir ñu xam ni maanaam li ñuy dajale nii ak li muy néew ak a bari maanaam kan koy jox bis benn ko koy jox dina ko yittewoo lool te maanaam ndimbal maam bu kenn yittewoo maam bu kenn soxlawu ma ko rek ba tax bu ma laajee ndimbal du ma ko joxe ndax soxla day bette. kon nag ñoo ngi ciy woowaat ñëpp ñu xam ni social bi
maanaam moo ëpp solo maanaam moo ëpp solo ci mbokk kun ci woote rek nga xam ni maanaam jëmale wuñ ko fenn lu dul ci dimbali ay mbokk maanaam dinañ ci dimbali ku wéré di comme ni ma ko waxee léegi ngénte ak céet ak yi demee noonu kon nag ñoo ngi ciy soññewaat bu baax a baax maa soxna Ndey Faatu nag ñoo ko ànd Mbuur moom itam mu ciy liggéey am solo ak Papa Idda Diagne tam nekk Touba moom itam ci wàllu soññe bi kenn mënu ko ci wax dëgg yàlla lu cee bare moom moo ciy taxaw kon nag ñoo ngi leen sant ñoom itam bu baax liggéey bi bu yombee ci ñun ñoom ñoo ñu ko yombal kon ñoo ngi daaneel foofu kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimilahi rahmaani rahim mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa gi fi nekk di sëñ Mbàkke Madina doomi sëñ Xaadim Awa Ba mu sëñ Baara mu Seexul Xaadim ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp xam naa buñ ci tuddee borom dëkk bi muy Baye Dawour dina yóbbaale ñëpp ñu ngi nuyu suñu waajur yi góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu ñi fi nekk féeti ñu fi nijaay mag ak rak ñu ngi nuyoo ñëpp di leen ziyaar li ñuy wax nag dina jafe lool ci ñun waaye nag daa mel du jafe ndax wax bu fekkee ki la ko wax mi ngi toog di la déglu amaana yow ma koy wax mën ngaa juum waaye moom ma la ko waxee boo juumee boo jógee dina la joyante te wax ji kat jubluwuñ ci lenn lu dul di leen rassurer rek di leen xamal ni dama am lu may dégg ñu koy wax yàlla na yeex mag ñi bu ñuy jeexee mbokk gi jeex te loolu buñ koy dégg te mag ñi meññi ndaw ñi den ñu metti lool ba tax na bañ fi jógee daaw ba ren ñu ngi def ay recherche yoo xam ne nag dañ ko jële foo xam ne c'est fiable vérifié écrit te ku bëgg tamit buñ paree mën la jox site bi ak plateforme bi ak fan ko jëlee PV nga dem vérifier ko waaye nag du ñàkk ñu tudd les sacs à parole yi nga xam ni buñ tuddee Serigne Modou Baye Modou bu bisul ginnaaw dinañ ci tudd ñëpp ñi nga xam ni ñoom les sacs à parole lañ ñu ngi koy tugal bu wax kàddu gi kàddu yi nag day doon kàddu yoo xam ni dina gudd dina gàtt ndax bu ñu tàmbalee ci histoire bi xam naa xajul lépp xajul ci jataay bi waaye dañ ci jukki tuuti rek ngir bu ëllëgee bu ñu yàlla dimbalee ba ñu ñëpp ñu fekkewaat ko ñu continuer ko ba tax na saa at mu nekk suñu yàlla dimbalee den jukki kenn ci maam yi ki jukki nag duñu wax maamu kenn la duñu wax maamu diw la ndax à chaque fois surprise lay doon ci mbooloo mi fi teew ndax mbooloo kët boo nee maamu diw ma ne maamu Xaadim Jaañ bu ëllëgee bu déwénee mën naa def loo xam ni day dis loolu ci moom keneen bëgg buñ préparé keneen maam keneen def noonu bu yàggee di ñuy conduire foo xam ni daanaka mbooloo moom day daal di doy waar lool te nag wax leen nga ma fa wax loo ngeen ma fu naqaree wax ndax bàyyi aale bu wax ba pare nga jox ma kàddu gi dina doy waar lool ndax lu mu wax ba pare suñu maa teg kàddu waaye waruma wax ci ginnaawam waruma ko jëkk a wax te bu waxee ba pare waruma wax waaye nag ñu ngi koy jéggalu bu baax te xam ni ndigal lañ ci am tamit bu ñu tàmbalee histoire bi nag ndax bu ñu tàmbalee histoire nag daa waroo duñ affirmer mukk histoire ndax kii mën naa dégg lii kii dégg lii waaye ñu li ñuy recherché bis bu ñu ci amee lu leer fan commune ba wuutee nan defoon ba yegg fa ak ki ñu dimbali woon ba yegg fa te ñu proposé woon ko mu ñëw tey waxtaan fii yàlla dogal mënu ko dañu yegg ba ci moom ni ko nii la amee woon nii la demee woon suñ ko mënee corriger ñu jiim koo corriger ndax tamit suñ maamaat yi buñ defoon écrit bàyyi fi bu ñëwee duñ sonn dañuy ñëw rek di lire di dem ba tax na ñun suñ recherche bi ñu ko tàmbalee ñu ko tàmbalee ci 1749 ba 2024 ndax histoire naari dormanko yi mi ngi tàmbalee Mauritanie nord ouest ñi naa taxar jant ab dëkk la fa bi amee problème ñu jóge fa gàddaay dugg Sénégal bi ñu duggee Sénégal fii lañ duggee Risatol lañ duggee ginnaaw bu ñuy duggee Risatol ñu ak fii ndax 1749 Déthié Foundiougu moo fi nekkoon ginnaaw bu Déthié Foundiougu jëlee Ngoone Yaay ci wetu Lambaay jóge ci wetu Gàdd Bisik ñëw Ndugóor
am ci Sambal Lawbe Fall Sambal Lawbe am ci Sambal Lawbe Fall Amari Ngoone Sobel Fall ndax Déthié fu Njóogu moo jur Amari Ngoone Sobel Fall te Amari Ngoone Sobel Fall moomu moo def Damel Kajoor ndax bu njëkk lamal la daan wax waaye ginnaaw bu mu xeexee ba Déthié fu Njóogu dimbali ko ba mu xam diggante bi Gàddi Bisik ak Gàddi Ñandool ndax Gàddi Bisik ak Gàddi Ñandool histoire la ginnaaw bu Amari Ngoone Sobel Fall joxee Maxtaar Jaañ digal mu sanc Gàddi Ñandool 1949 amoon na fa lu fa xewoon ndax bu daan fal buur meenum gaay leen koy wax moo ñu jege gànnaar njoo naan sang buur bi ñu ngi koy sangaayu kulikala ñu ngi koy rote ci teenu ak naan ñu ko daan wax teen Gàddi Ñandul danoo tuxu fa nekkoon waaye du woon foofa jang ci ginnaaw la woon ñu ngi ko daan teg ci kàdd gu mag ci ndugóor dem nañ ba ca kàdd ga nag teen ba fu mu nekkoon tamit dem nañ fa waaye dañ ko daan watum nel naar yi ñoo ko daan sang bu ñu ko sangee ba pare nag ci lay dem xare buñ sangee Amari Ngoone Sobel ba bi mu demee xare ci la rey Lele Fuli Fàkka buur ba Jolof daaneel ko di indi teeñ Bawal indi Damel Kajoor ñu koy wax Amari Ngoone Sobel Fall Damel bi Kajoor teeñ bi Bawal ci lañ dox ndigal Maxtaar Jaañ sanc loo ko Gàddi Ñandool 1749 ci même année bi ci la sanc Gàdd Yàlla toxal fa ñi sant Amar ñi sant Gumbala ñi sant Baabu ñi sant Touré ndax boo jógee Gàdd Ñandul jëm Gàdd Bisik di nga jógee Gàdd Ñandul di nga bàyyi Gàdd Bitiw gam sancoon bàyyi fa ñu sant Touré di nga dem Gàdd Yàlla di nga dem Jëmatil di nga dem Ngay di nga dem Jukki di nga dem Dànki di nga dem Gàdd Bisik Gàdd Bisik gi nga xam ni yaakaar naa ni seenub sët a ngi nii toog ndax bu nee ma jàngandee la ni Maam Mbenda ni Ibrahima ni Baye Cheikh mi toog ndax fa la jógee te li ñuy wax buñ ko joxoon micro bi moo ñu koy gën a leer waaye yàlla daa dogal ñu féetewoo ko ginnaaw bu fa loolu jógee Maakum Naar ak Mutis Njabur ñoo fi ñëw biñ fi ñëwee ñu ngi fi ñëw entre 1600 ak 1883 te biñ ñëwee ndax ma la daloon ñu nekk ay doomi baay Demba War Sall moo woo buur ne ko am na ñu fi ñëw ak giléem ñu woot Maxtaar ñu woo Mutis Njabur mu ni ko ndax ma dëkk mu ni ko buur ndax ma dëkk wala ndax ma toxu mooy ni ndax ma ñu ànd ba Mbappaar ñu fay sàmm seeni giléem garab yi moo waral Mbappaar yi Maakum Naar des saate Mutis Njabur dem Gàddi Ñandul ci Mutis Njabur moomu nag ci leen di jaare dugg ci kën bëgg a waxtaane ndax Mutis Njabur moomu 1883 bi Samba Lawbe Fall ñëwee ginnaaw buñ jaare ci Makoddu maam Yaaya Samba Yaaya Birangaan ñu koy wax Ngóone ak Samba Lawbe moomu ci leen di jaar ndax Samba Lawbe Mutis Njabur Samba Lawbe moo ko may soxna suñuy wax Ngóone Fall mu am ci Sambri moomu moo jël Ami Njoogu moomu Moussa Diagne mook Moussa Diagne ak mook Moussa Diagne ñoo bokk ndey ak baay mi nga xam ni Njóogu Diagne mooy waajuram kon dañuy wax tàmbali ci Njóogu Diagne ak Fagumba ndax Njóogu Diagne ak Fagumba ñoo juróon Demba Waar ñoo juróon Mbay Fagumba ñoo juróon Birangaan Jooja Xàlla Biréb Diagne ab Safaan Mbay Fagumba moom moo jëloon Maam Debbo bi nga xam ni ginnaaw bu mu jógee ci Maam Mor Touré ci ndëri Gàddi mi nga xam ni moo jur Baye Assane Touré moo jur Aline Mbay moo jur Asumama mi nga xam ni Aline Mbay moo ko jëloo Asumama mi nga xam ni Aline Mbay mi nga xam ni moo jëloon Marème Touré ak Marème Amar ñoo jur Ndey Jaañ bi nga xam ni moo nekk ci waawoon Xayta Jaañ mi nga moo nekk ci Baye Pape Sougou mi nga xam ne moo jur Goro Sougou ak Xaadim Sougou ñu ngi siyaar suñu kilifa gi fi agsi di Sëriñ Malick Dem di ko jox wàccuwaayam te di ko dalal Sëriñ Maxtaar Dem di ko jox wàccuwaayam te di ko dalal mu mel ni dañuy continuer rek ndax Aliou Mbay mi nga xam ni Mbay Fagumba moo ko juróon moo juróon Marème Touré ak Marème Amar mi nga xam ne moo jur Ndey Jaañ ak Xayta Jaañ Ami Jaañ ak Birangaan ak Faatu As Ndey Jaañ nag moo dem Farboot ci As Jaañ ndax moo jur Anta ak Farima ak Daam Jaañ mi nga xam ne moo ngi si groupe bi
Xayta Jaañ mi nga xam ne moo demoon Daaru Njaay ci bay Pape Sugu moom moo jur Nguudam mi nga xam ne mi ngi fii toog Faat Assa mi nga xam ne moo demoon ci Maam Moustapha Jaañ Touba moo jur Ami Jaañ Gédé ak Ngone Jaañ mi nga xam ne mu ngi ci sëtu Njaw Jaañ mi toog di ba aale ndax Njaw Jaañ moo jëloon maam Njoogu moo gaañu maam Njaw jël jooja xàlla am ci maam Cheikh jël maam Coro bi nga xam ni doomi ami maako la mi nga xam ne moo bokk ak Faatu Maako ak yaa Asu ak yaa Say ñoo bokk ndey ak baay mu jëli ko muy suñu waajur mi bu leen fàtte nag Baay Moustapha Jaañ mi nga xam ni moo nekk sëtu Xëri Xàlla ak Maakub Naar Abdou Jaañ moo ko jur ak Faatu Jaañ mi nga xam ni ñoo bokk ak Moor Jaañ mi nga xam ne moo jur njaxat ca Càlle ak Maali Xujje mi nga xam ni Maali Xujje mi nga xam ni moo jëloon maam Maguette Tandine am ci Baye Sëñ Bay mi nga xam ni ak Bajeen Fatick ne mi nga xam ni ñu ngi ci jataay bi kon Bajeen maam bu ñu demee ci Moodu Tandine mi nga xam ni moo jëloon yaa Asu moo jur Mori Tandine moo jël Maguette Tandine Mori Tandine moomu moo jur Abdou Gose mi nga xam ni moo nekk Kaolack ak ndax Abdou Diagne dafa amoon ñetti soxna Fatou Diagne mi nga xam ne moo jur Baye Moustapha Diagne ak Bëggan ak Assou Mamé mi nga xam ne moo jur Fatou Diagne ak Ndiassa Diagne ak Dame Diagne ak Bada Diagne mi nga xam ne ñoo jur Baye Laat mi toog ak Moto Amar mi nga xam ne ñoo jur Baye Diallo mi toog ak Mor Ngone mi nga xam ne moo jur am di mi suñu ginnaaw kon buñ génnee foofu dañ dem ci birangaan mi nga xam ni Abdou Samba moo ko jëloon mi nga xam ne moo jur jàng saate mi nga xam ne moo demoon gàdd ñalul ci maam Madun am ci maam Diagne mi nga xam ne yàlla na ko yàlla yërëm ak Ndey Diagne mi nga xam ne moo dem ci maam Balla jur waaru ju Xaarim Diagne jigéen mi toog mi nga xam ni nijaa dawur moo ko jëloon mu yaa Ndey Diagne am ci Xaarim Diagne mi toog Samburi nag moom Madun moo ko jur Baye Samba mi ngi fi toog Ngoy Diagne tamit Baye Madun moo ko jëloon ak Njaxar Aliou Mbaye nag ak Marème Touré ñu ngi juróon jiite foofu nag wax dëgg yàlla recherche bi dafa des lool ndax am na ñoo xam ni dañ leen di gëstu waaye xamagul nu mu fa demee Demba War mi nga xam ni nag moo jëloon Ngoy Diagne mu am Fagumba Ami Diagne ak Fatou Ñaan ak Marème Thiès Marème mi nga xam ni moo ngi Thiès ay doomam tey tànni leen sant Fagumba amu fiy sët Ami Diagne mi nga xam ne maam Samba moo ko jëloon jël ci maam Cheikh Ami mi nga xam ne ay sëtam a ngi fii toog ak Ami Diagne mi nga xam ne ginnaaw loolu Amadou Diagne moo ko jëloon am ci baay bu nag kenn mi nga xam ne ay sëtam a ngi fii toog maam Cheikh Ami moomu ndax moo jëloon Ngoy mi nga xam ni moo maam Absa ñoo bokk ndey ak baay ndax maam Ami Njoogu bi mu demee gàddi ñandul ginnaaw ba la fa jógee ñëw Ngeer bi mu jógee Ngeer yàlla moomee ko fa maam Absa dem ci Farboor maam Ablaye Touré am fa ak moom njaboot maam Ablaye Touré gaañu maam Alla Touré jël ko ci la am Yambeen Touré mi nga xam ne mooy waajuru Mara mi toog maam Ngoy moomu nag moo Absa Diagne ñoo bokk ndey ak baay te moo jur waa kër Baay Samba ñuy toog kon mu mel ni Njoogu Diagne ak Jooja Xalla ginnaaw loolu Njoogu Diagne ak Jooja Xalla ñoo juróon Moussa Diagne am ci Ami Njoogu ak Abdou Diagne Abdou Soos Ami Njoogu nag li ma leen ko wax léegi moo demoon ci Samburi gàddi ñandu ginnaaw loolu moo am Absa Diagne mu jur Ablaye Touré ak Mbène Touré Abdou Soose nag moo jëloon maam Déthié mi nga xam ne moo am Baye Ndiassé ak Bunaama Diagne ak Cheikh Déthié Ndiassé mi nga xam ni moo jël Bajit Moutou Sall Bajit Moutou Sall mi nga xam ni doomi benn say ak jàng Sall ginnaaw bu ko yàlla weddee mu jóge ci Baye maam Abdou Diagne mi nga xam ni doomi Maala Xujja la ak Assou Diagne di doomu Baye Wada Diagne ak Ndëri mi nga xam ni moo nekk Touba ak Paté mi nga xam ni mooy waajur Idi mi toog ak Baye Bass ak Mbaye Diagne ak Fatma Diagne maam Dukaas nag moom yàlla dogal amu fi woon ak njaboot bu demee nag foofu la ñu duggee gàddu bisik ndax gàddu bisik Abdou Diagne mi nga xam ne moo juróon benn say am ci njaxat ak Baye Bass maam benn say bi mu demee gàddu bisik daa yóbbaale woon yaa njaxat moom la maam Bay jëloon maam Bay mi nga xam ne moom Baye Cheikh mi ñoo bokk ndey ak baay ñoo jur Modou Mbay mi nekk Mbàkke foofu la ñu duggee Mbàkke ñoo jur Ndey Diagne mi nga xam ne Baye Ousmane mais di doomi Coro Diagne ak sëtu Xëri Xalla moo ko yor kon foofu la ñu duggee
gàdd bisig ah gàdd bisig nag Baye Mbaye moom mooy doomu Baye Ibrahima mi toog maam Ibrahima mi toog maam Ibrahima Diagne ak Aada Amar di doomu Baye Cheikh ak Mati Diagne ak yee sëti maam benn aram mi nga xam ni saate gu mag gi lañ jóge woon dem gàdd bisig ndax buur bi ginnaaw bu mu amee ndam lépp moo doon jox dëkki naar yëpp ñu koy sanc fu naar sanc rek moo ko jox ndigal mu sanc ko ndax ma jàngal yàlla mi ko sanc fii la jóge dem dari gàdd maam benn aram ak ngóone ak maale ak kumba fii la seen cosaan ñu continuer ci Moussa Diagne mi nga xam ni moo jëloon Ami Maxtaar jur Nogay Diagne mi nga xam ne moo nekk Mbeer ak Khady Diagne mi nga xam ne moo nekk Daxaari Ngooñ ak maam benn mi nga xam ne moo nekk Touba ci doomi ci nekk sëtu di doomi Moussa Diagne mi nga xam ne moo nekk ci Moussa Diagne mi nga xam ne moo jógoon gàdd naar kon foofu la ñu jaare dugg ci gàdd naar mère Anta Sali mi nga xam ne moo nekk ngay kon foofu lañ di duggee ngay Nogoy Diagne nag moo nekk ci Baye Modou Magat mu am Nogoy mi nga xam ne mooy waajuru Xaadim mi nekk toog buy toog nekk ci doomi Maam Wada ak sëtu Muntis Farima di sama nijaam Mbay mee toog ndax Moussa Diagne fa la duggee gàdd naar kon bu demee ci Assu Maama ak Abdou Diagne ñoo jur Mbay Assu ak Daam ndax foofu dañ koy gàttal ndax Xayta Diagne mi nga xam ni Maxtaar moo ko jëloon ñu koy wax Baye Yedd mi nga xam ni yàlla daa dogal ñu indiwaat ko daaru Xuddoos ndax sëñ bi moo ko tuddee woon Yedd mu am Moustapha Diagne mi ngi ci jotaay bi toog ak ay rakam Abdou Kunta mi nga xam ni moo jëloon Sadio am ci Awa Sagg mi nga xam ni moo bu na am Awa Sagg ak bu na am Awa Sagg mi nga xam ne moo jur Coro Diagne ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne bu na am Awa Sagg moo jur Samba mi jur bu na am ak Keemeer te bu na am Awa Sagg moo jur Coro Diagne mi jur Bekkaay Diagne kon Abdou Kunta nag kenn la amoon mooy càmmiñu ñi ci jotaay bi toog xam naa ñi ngi may dégg muy Njaase ndax Ami Njaase Ami moomu moo demoon Njaasaan ci Bekkaay Kunta mi nga xam ne doomi sëñ Abdourahmane Kunta la Abdourahmane Kunta mi nga xam ne enu Cheikh bu Kunta borom Njaasaan la woon moo am Maam Marema Kunta mi toog ci biir ak Damba Kunta mi nga xam ne moo nekk Njaasaan Daam Diagne nag moo jëloon Nogoy Diagne mi nga xam ni ni ma ko waxee léegi moo bokk ak moo bokk ak bu naam Awa Sagg ak Mbay Awa Sagg mi nga xam ne moo jël Maam Benn Saat Mbay Awa Sagg moo jur Maam Benn Saat bu naam Awa Sagg moo jur Coro Diagne te bu naam ami maa ko mi jur Coro Diagne Maam Paate moo ko jëloon ginnaaw Sangoore Kaare bi mu jógee fii sañci dëkku Baay Paate muy Njànkaan Maam Saaliw Baay Paate moo jël si woon ginnaaw bi Baay Paate gaañoo 1918 14 39 non 14 18 la gaañu ci guerre mondiale ca la amoon Maam Wali mi nga xam ne Maam Saaliw moo ko jëloon Maam Saaliw mi nga xam ne moo jur Baay Paate mee toog ndax bu tuddee kenn rek tudd nañ ci ko léegi nag daa mel ni temps bi dañuy xoj liñ ci préparé woon bari na lool dañ koy gàttal rek ndax daa demee woon ni amul kenn ko taxaw ci baas bi te mënuñoo tudd saw tur jaare ko fenn te jógal say maam te lii buñ koy def jëlewuñ ci lenn lu dul di leen rassurer ni leen bu yàlla na yeex bu fi mag ñu jógee mbokk gi dañ fi des ndax li ñu koy bind nii buñ ko dajale woon tey ab œuvre di ko jaay fii kenn ko dama naa am œuvre te dañuy ñaan yàlla mu nekk ab livre boo xam ni dañ koy labelliser day dem bibliothèque lépp ñu bind ko yoo xam ne koo gis soxla da nga koy liir daa demee nag danoo mënta waxee ci mbooloo moo tax leeral bi xaw a des wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen bokki saate maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu taxawaay bi ak coono bi ñu nga xam ni moom lañ leen di masawu ngeen ànd ak ñun liggéey bi ànd ak ñun taxawaay bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant suñu bokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoo ngeen dëkkal ak waa tund wi yépp ñi fi dëkk ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi muy Mbiyeer Saate bu Ndaw Ndogal ak Kan ak Ndaxma ak Daxaaru Ngooñ
dëkk yooyu yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi di sant ñëpp nag saate ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a mag di sant Daawur Jaañ mi nga xam ne moom lañ fekk si fii ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal taxawaay bi yàgg yàlla may ko wér ak gudd fan ban yàgg ko fee fekk si di wax nag ci turu jigéen ñi di sant sunu mbokki jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci naar gi famille ñi dugg ak ñi duggagul ñëpp nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne taxawaay bi rafet na ñoo ngi leen di ñaan jigéen ñi xam nga ndajem jigéen moom daanaka fu ñu daje ay kii du ca mën a ñàkk ay coor yooyu waaye dañoo bëgg ñëpp nga xam ne nii rafetal rek moo ñu fi tax a toog rafetal rek a tax ñu def ko di topp tànk yi nga xam ne sunu maam yi bàyyi woon na ko fi ñuy ñaan jigéen ñi ñu yokk taxawaay bi yokk góorgóorlu te di xam ne ni gone góor yi bañ ñu koo yóbbulati ñuy cotiser di natt ndax natt yi nga xamante ni moom la ñuy natt muy fukk ak i juróom bu ko kenn xeeb ndax lii nga xam ne moom la ñuy def saate bu nu joxewut natt yi duñ ko mën a def kon nag nañuy joxe sa suñu kenn dara lu waaye am andi ku am fukk andi ku am juróom andi suñu ko boolee li nu bëgg a def saate dinañ ko def nan àndandoo booloo doon benn say ba nga xamante ni képp ku nu bëgg a damm du nu mën a damm nan àndandoo di ñaan yàlla li nga xamante ni ñoo ngi ko fiy def yàlla na ko yàlla saxal yàlla yàggal taxawaay bi di ñaanal sunu nijaay yi ak sunu mag yi ak sunu bàjjen yi ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi ñu yàgg fee ñëw barke Seydina Mohamed di ñaanal ñëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp taxawaay bi rafet na. wala asri inna l-insaana la fi xusri illa llaziina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabri saddi lisaani nawir janaani safi amani wasi baraay noo ngi nii mbooloo mi ci kàddu sëriñ Mor Diagne alaaji sëriñ Mor Diagne mu baax li ma wax lépp nag xam naa ni su ma nekkoon fii di ko wax ba jët bi soo du jeex waaye dama koy tënk ndax arab dafa ne xayril kàllaam maa xalla wa dalla wax kon lu ma nar a ko na guddee mën na koo gàtt itam solo maa ngi nuyu sëñ Amdi Diagne mii ak sëñ Modou Diagne mii dëkk Kër Sulay waaw ndaxte dañoo am bis bu ñu doon def di wàcce alxuraan ca danki mu woo ma muy sëñ Amdi Diagne mii ak sëñ Modou Diagne mii ci Kër Sulay la 5 mai lay doon alaaji sëñ Mor Diagne dafa wax ni ci kàddu gu mbir ndax alxuraan moo ni wa aatil buyuuta min abwaabihaa nee na ci kàddu gi muy yëkkati da ko yëkkati ci alaaji As Diagne may borom dëkk ba ndax moom la fa yàlla teg tey jii te alaaji Mor Diagne mi nee na bi nga xam ne waa mbir dajaloo nañu dañ ni dëkk bii nañ seet ki nga xamante ni mooy As Diagne ñu jox ko xañ na sax nee am nañu ko fa mag waaye dañ koo doyloo teg ko ci loxoom alaaji Mor Diagne nag nee na xam na ni saate ak fi nga xamante ni ak mbéer ak gàdd ñandul ak gàdd kebe ak gàdd bisik ak gàdd naar ñooñu suñu limee dañuy yaatal waaye sëñ Mor Diagne nee na ñun ñu bokk suñu mbokk bi nee na ba nu ko suñu borom di boole fekkewuñu ko kon yàlla moo nu ko boole sëñ Mor Diagne nee na kenn ku nekk askan nga bokk boo ñu la doon tànnloo aw askan bu la neexee kon da ngay seet askan wala gënal nga tànnal ko sa bopp waaye ne suñu borom moo nu tànnal suñu mbokk bi sëñ Mor Diagne nee na mi ngi sant yàlla di sant yonent bi di gërëm sëñ Tuubaa di gërëm kilifa yi fi teewu nee na képp koo xam ne kii yaa ngi ci dëkk bi di tàmbali ci chef de village bi nga xamante ni mooy borom dëkk bi Daawur Diagne teg ko ci loxoom Mbay Diagne nee nga leen sant bu baax di sant sëñ Mbàkke Madina mi fi nekk bu baax nee na sëñ Amdi Diagne mii ak sëñ Modou Diagne démb lañ jógee seen dëkk ñëw fanaan këram nee na te loolu ak yëg la nee bañ jógee seen dëkk ba nañoo ñëw rek jawal saate waaye dañoo jaar këram xam ne ñoo bokk askan wi kon nee na loolu mi ngi koy sante yàlla di ko sante yonent bi di ci wàcce kàddoom ci ñi nga xamante ni ñoom la bokkal naar bi famille lépp nee na loolu daal wax dëgg yàlla jataay bii nga xëy gone dañ koo sos ne mi ngi ñaan ci kàttanu yàlla tedd gay Seydina Mohamed
barke Cheikh Ahmad Bamba yal nañ dem ba ñoom ñi seen sët di ko def ah wax dëgg yàlla nag fii ci Saate naar yi ak géwal yi ñoo fa bokkoon ñëw ndax histoire version yi dafa bari naar yi bi ñu jógee gànnaar suñu maam lañ àndal lat nga salaam sunu maam ak maakum naar jaañ ak yajji jaw ak bilal mbeng ak tëbës ñu ana jóge gànnaar bi ñu sañcee mbàppaar gi 1647 la woon bi ñu jógee Saate ñëw fii ci Saate xam nga tam moo war ñaar Saate naar yi dañoo nekkoon mbàppaar nekk fa seen i mbokki naar gana si leen ñu ñëw fii di fees seen i xar bi ñu dee fees xar yi booba làmp amut bi ñu demee ba yàlla dugal weer yu suux saatu yi dañoo réer ba saatu yi réeree ñu di ko jeex ba jant bi fenk ñu ñenn fi fa dëkk ndax mbàppaar ak Saate 500 maanaam 500 mètres ci la yoo toll kon naari fi ñu masaa ànd ci këru àdduna dañuy ànd suñu waajur bàyyi baaram buub bu Tabaski masaa jot wala Korite dañuy dem fii ci guy gi ñu lal mbalaan mu rafet def ci gura ak pepp ak suukar ak xaalis sama papa tudd ñu teg ko ci dënd ba ñu ko baara walbatikul mu walbati wetu ndi joram xaalis ba tuur ak la nga xamante ni mooy gura ga ak xaalis ba ak ceeb ba mu walbatiwaat ci wetu càmm mu def noonu moo ñooy seen tuur kon nag ñi nga xamante ni ñooy naar yi yàgg nañu géwal yi kon Alaaji Mor Jaay maa ngi sant bu baax may sa joor gër mi ngay bëreem xuree jaag mbooj ko yóbbu naar jëng ma ngàtti seel joloor faana jàmbaar jaag njóoba faana jàmbaar di ku ma gàdd leen dàq ngéej dàq leen sambay aay leen Saate ak mbir ak gàdd kebe maa ko joor baabu ak bu naa ma joor baabu amara we jéy seen bàyyi ko rek waata fa jàng ko daa xaaj sa buram may sa mi ci ngembe ak ngaay mi ci njoob ak ma kodd mi ci sigeer ma gërën demba borom jabari booree comme leen boko yaaya ma kodd yaay jaañ yaat ma ngéej mun tiis xàlla bur xàlla mu tiis ak maa ko mu sañ ñu ma ko ndee bàyyi naa ko yeb abikaay bu yokk bu ngay gëtu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa in ya'uzuha bika wa suriyataha mina saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni asalaamaaleykum mbokki Saate ñu ngi leen di nuyu di dale ci nuyoo bi Serigne Mbacke Madina mi nga xam ni moom lañ fi xoole Serigne Touba di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér di ci teg sunu mag Daourou Diagne mi nga xam ni mooy chef de village de Saate di ko nuyu di ko jaajëfal bu ñu tuddee Serigne Mbacke tudd sunu mag Daourou Diagne mel na ni yóbbaale nañ ci Baye Bekaay Diagne xam naa mooy seen kilifa waaye nag moom Daour mooy chef de village bi tey ñuy defee ndaje mi ci këram kon bu ñu tuddee ñooñu rek tudd nañ mboolem koo xam ne da nga bokk ci naar gi famille ah di jéggalu ci kàddu yi ñu jël fii ci kanam kilifa yi waaye dafa fekk ni ak defar la di ko rafetlu bu baax ndax dañ ni naar gi famille ñoo boole seeni dërëm ak seen ñaar dërëm wooteeg bopp ñaanal seeni maam ñëw fii di ko defee fii ci ëttu Saate nag man mii di wax fi laa bokk fi laa juddoo ku ñuy wax góor gi Seex Sekk mooy sama waajur kàddu gi nag ñu ngi ma ko jox ci kàddu dëkk bi jox ma ko ci kàddu daayira Touba Saate xam naa day ndigal sax waaye nag ñi ko def tamit juumuñu ndax xëy na samay mag a ngi fi am na ñoo xam ni ñoom a mag waaye tamit damay kilifa ci ñoom kon xëy na bokk gi ma bokk ci daayira Touba Saate daayira ma Fatihul Jinaan yore kàddu gi looloo tax ñu jox ma ko ma boole waxaale ci kàddu dëkk bi kon ñu déggee ko noonu di ko rafetlu bu baax nag di sant tamit yàlla bu baax ci ndaje mi nga xam ni moom la naar gi famille taxawal fii ci Saate waa dëkk bi ñu ngi koy rafetlu bu baax di ci am mbégte ak contentement ma baax ndax ndaje mi ñuy def tey Saate lañ wax ni fa lañ koy defee kon naar gi famille ñoom ñoo koy def waaye waa Saate ñoo ko moom kon waa Saate gépp ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax ci ndaje gi nga xam ni moom la naar gi famille jël di ko def fii ci Saate ndax penc mu ne mënoon nañ ko faa def wala ñu ne at mu ne na nga koy defee dëkk sàngam waaye nag buñ nee sees bi dañ ko jël samp ko Saate kon waa Saate ñoo ko moom du Daourou Diagne ko moom du Baye Bekaay ko moom ndaje mi waa Saate ñoo ko moom lépp lu fi waay def waa Saate nga ko defal ndax penc yi bari na lool ñu tànn ci Saate mi cosaan ci naar yi indi fi ndaje mu toll nii wax dëgg yàlla képp koo xam ni doomu Saate nga bis bi yow lañ koy defal kon lépp lu ci doomu Saate def rek xeem na ko nu mu ci taxawee rek xeem na ko
man mi ñu jox kàddu dama ciy wax ci ñaari côté ndax ku ne xam na ni saate ñaari kër la boo demee ci wolof yi soo demee seen kilifa mooy Seex Sekk moom man moo ma jur nga ñëw fii ci naar yi genn kër la ndax boo demee saate boo demee ci wolof yi boo fa waxee njaayeen wax fa kaneen wax fa ñingeen loolu lépp mën naa ko dugal ci genn kër nga ñëw fii ci naar yi genn kër la mën naa ci dugal ñi sant Fall ndax ku ne xam na ñi sant Fall Baye Cheikh Ami Diagne seen diggante ak Baye Aliou Fall kon mën naa ni loolu lépp génn kër la kon su ma nee ñi saate ñaari kër la loolu mooy wundi ni saate ñaari kër la kon nag ñu bokk ndey bokk baay ngeen indi lu rafet lu baax lii wax dëgg yàlla teg ko ci pencum saate loolu saate ko moom di yokkaat ci waxtaan tamit ni man mii jox kàddu juumuñu ndax man mii Seex Sekk jur ndax ñaari kër yooyu dafa am lu dox seen diggante ndax ku ne xam na Seex Sekk boo demee ca këram di nga fa fekk su ma juumul juróom-ñaari tur yi naar wala ëpp na ko sax mën naa ci tudd ku ñuy wax Njoogu Sekk mooy taawam maam Njoogu Jaañ lañ ko tudde teg ca ku ñuy wax Maali Xujja teg ca ku ñuy wax Faati Baabu teg ca ku ñuy wax Daawur Jaañ mi chef de village bi teg ca ku ñuy wax Njaga Sekk ñu koy wax Njaga Mbay teg ca ku ñuy wax Mbay Sekk mi topp ci taawub Seex Sekk mën naa yi noonu laa ko mën a waxee maam Mbay Awa Jaañ lañ ko tuddee soo demee ci Taala Sekk mi xalifab Seex Sekk fii mu toll di nga fa fekk Njaaya Amar di nga fa fekk Mbay Fat Jaañ kon man mi taxaw di wax ñi ma tànn juumuñu ñun ñoo bokk ndey ak baay ndax loolu néew na sax ci famille nga dem fa fekk turandoo yooyu kon Seex Sekk du ku ndaw ci naar yi loolu na leer loolu nag yàlla dogal na Dawru Jaañ mi ñu jiite ci saate tey xam na loolu ndax ñun ñi ay gone dong lañ les fois ñu juum léeg-léegi ñu tegu ci yoon waaye moom de mate na taxawaayam ndax su kenn juumee ci dëkk moom bu la gisee lim lay gën a encouragé du la wan juum te gi da lay wan man sa mag laa defeel nii waxeel nii di santaat Mbay Jaañ mii rakkam mu teg ko ci sunu kanam moom it wax dëgg yàlla di ko matale koo xam ni xolam rafet na yaatu na ginnaaw du jàpp mer di wax nag ci daayira Touba Saate bi nga xam ne tamit moo ñu lëkkale ak naar gi famille gii nga xam ne day ñaari dëkk léegi nga xay bii ma nga Touba bii ma nga Saate ñu am ak cant gu ñuy taxawul fii ci Saate comme nii ngeen defee ndaje mi cant googu li ko waral bokk na ci comme taxawaay bu mel nii bokk yi di fi wiññi ko di fi dajewaat yéen ngeen taxawal naar gi famille muy benn daanaka initiative benn la kon bu ngeen ci joxee benn cër wax dëgg yàlla dañ koy sante xam ni ñun ñoo ko moom ngeen joxaat nu cër bi ni ñëw leen wax ci seen kàddu kon Saate moom cër bi ñi ngi leen di sant di leen gërëm ndax naar gi famille googu kat ndaje mi ñu def fii ci Saate bés bu ne dañuy indi seen addiya joo xam ni xaw naa defar bés bi kon ñoom ña nga ca Touba waaye dëggal nañ seenu bokk Saate gën du ko yàkkamti dañu ci soññ di ñu laaj fu ñu ci toll kon ndaje mi comme nag temps bi moom gudd na ca waxtu yi daal jot na lépp luñ fi wax rek nañ xam ni man maa matadi waaye dëkk bi am nañ yéene wax lu ëpp loolu di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi nekk ki nu gën a jige ci Serigne Touba ak sunu sang su baax si nga xam ne ñoo fi nekk ñuy Serigne Modou Diagne ak Serigne Mouhamad Dem di ko teg ci loxol ñooñu ma tudd ñëpp ñu jot leen nu ko mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi di siyaare Serigne Dawru mi nga xam ne mooy borom dëkk bi ak waa dëkk bi yëpp dafa mel ni du jar nuy jaaraat ci loolu ndax sant mënta paas sant te ñi fi jaar ñëpp sant nañ waa dëkk bi xam nañ seenu taxawaay xam nañ ni nga xam ni noonu lañ bokkeek nun bis bi kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm di sant mboolem waa tund wi nga xam ni ñoo ñëw jàppale nu ci bis bi ak mboolem fu fi waay jóge ci Sénégal ak ca bitim réew ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jottali cant yi nga xam ni ànd taxaw bokk gi ak naar gi famille yépp ñoo leen koy sant di leen gërëm bu baax ñun nag suñuy kàddu fi ñu koy joyal li ci ëpp solo te gënal nu ci
te waral lii lépp mooy social ndax social bii nga xam ni moo waral lii tey bañ ko sosee ak léegi mi ngi toll ci juróom-ñaari at bu ko ëpp tit juróom-ñaari at yi moom mat na sëkk kon bañ ko tàmbalee ba léegi ñi ngi ciy dox boo xam ni kawe na suñu njort ndax fépp foo xam ni nit nekk na fa amuk wéradi wala mu am jafe-jafe ci famille bi ànd taxaw bokk gi ak naar bi ko famille yépp danañ dajale seeni déem ak seeni daqaar dem siyaare ji ko kooka ba nga xam ni loole mu nekkoon dana woyof toy ci kawam kon lii neex na lool waaye nag social bi nañ ci gën a taxawaat képp koo xam ne bëgg nga cee bokk carte de membre bi 6000 francs la at mi ba tey 6000 francs la lépp di 12000 ku bëgg a bokk koo xam ne bokkoon nga itam ñi ngi lay gën a soññi nga xam ni daggoon nga carte daan teg ñi ngi lay soññiwaat ñu gën a taxawaat gën a góorgóorluwaat gën a nekkaat benn gën a jàppalentewaat ci lépp loo xam ni daa itewoo njaboot gi ak famille bi ci lépp loo xam ne dañ koo soxlawoo ci famille bi rek danañ ca taxaw suñu kemtulaay kartan ba nañ ko bëggee ñu amee ko noonu bu dee bànneex noonu lañ cay def bu dee naqarit yàlla na yéex noonu lañ cay taxawee képp koo xam ne am nga ab jafe-jafe ànd taxaw bokk gi ak naar gi famille yépp benn bopp lañ mu neesu leen a xar ñaar ñoo nekk benn lañ kii daa jiitu kii topp ci rek ndax ànd taxaw bokk gi ñoo doonoon mag ñi ñoo ko sosoon daan def social ba lii sosowaatti ñii nag di xale yi ñu ngi leen di sant cant goo xam ni xam na ni fu muy tàmbalee waaye xamuñu fu muy yem ndax lii bañ ko bëggee yàgg na lool boobu mag ñu bari ñu ngi fi woon waaye gàntalan nañ ñu ci lu baree bari ba tax ñu mënuñu ko woon waaye yàlla dimbali na leen ñoom ba ñu ciy dox di def seen social di def seen dimbalante ba yàlla dogal ñu gën di jàppoo di gën di nekk benn ba tax ñu mën a taxawal lii kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla lii nga xam ni tàmbali nañ ko suñu borom jàppale nu ci ñun ñëpp ba niñ ko bëggee ñu mën ko ne defee ci barakati sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen balaax te di leen balaax di ñaan lépp loo xam ne jàng nañ ko fi alquran wala xasaayit wala salaatu ala nabi suñu borom fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yëggul jotale ko ci mboolem jullit yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci àdduna bi ñëpp xaj nañ ci wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi jéglu baax ci kàddu yi ñu bëgg a yëkkati di jéglu ci li tax ñu koy jéglu mooy lépp loo xam ni jub na dañ ko sant yàlla waaye lépp loo xam ni dëng na nañu xam ni mat na doomu adama la waaye jëlal ci nuyoo beeg siyaar bi kilifa gi nekk ci biir baat muy Serigne Mbacke Madina ak mboolem kilifa fi bokk nekk yëpp ñaan si borom dafa leen jàmm dafa leen sutura ba lépp loo xam ni yéene nañ ko ci toolu l'islam bi ñu am ci koy seen jot ànd ko taalibe bi ak jullit yi yomb na si borom te mën na ko yàlla na ko yàlla def dellu si rek di yëkkati suñu kàddu ci ndigal loo xam ni dafa jóge suñu wàjju mu mel ni nag gis na lool ci ñun waaye day fekk ni ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi mu wax xamal mbooloo mi ni leen mi ngi leen sant baax di leen gërëm ndax bi nga xamee ni bàyyi àll jal mi nga xam ni mooy rakam jël nañ kàddu gi jox ko mu wax kon loolu rek doyoon na daa jàpp ne nag maanaam seen bëgg lu baax ak seenu xërte moo tax ngeen jël kàddu gi jox ko waaye nee na mi ngi ñaan ci baaxub sëriñ bi li ngeen bëgg ci ànd gi yàlla def lañ ci kaw seen jot ànd ko ak taalibe yi ak jullit yëpp nag dellu rek di soññiwaat sama bopp di soññiwaat ndaw ñi di xam ne lu baax de yombut ndax lu baax de boo dawee jub ci jëm ca yàlla suñu borom fokk mu am lum la ko jaayee su la jaralee nag di nga jàll waaye bu la jërulit nag doo jàll kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax yéen mag ñett ñuy ñaan ci baaxu sëriñ bi ngeen yàgg fi
yàgg ñu topp suñu nekk suñu kanam nekk suñu ginnaaw di ñu dimbali ba bu naree juum ngeen joyanti ñu kon loolu ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax di sant mboolem soxna yi ci liggéey wax dëgg yàlla am na solo ak ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu liggéey bi yëpp ñoom itam ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm dellu si nag di sant sama sant bopp muy jëmm ji ma jàkkaarloo muy sëñ Mbacke Touré mii jàpp naa ne lii di ba mu ko déggee léegi matagut ñetti fan wala ci lay toll fekk dañoo amoon am ndaje ji ca Farbot mu woo ma ni ma Modou lu ñuy def ci Farbot ji ma ne ko li ma ci jaaxal de saate dañuy le 13 nag dafa tombeek la 4 bi ñu war koo def Farbot kon damaa jàpp ne dañu koy bàyyi ba dem saate mu ne ma lan moo xew saate ma ne ko saate de ndajem famille moo fa waaye nag foofu nag mooy cosaanu naar yëpp na daanaka ci la ma xamal ni ma daal insha allahu taala damaa fas yéene dem ànd ak ñoom ci liggéey bi kon loolu moo nekk ay tànkam kon maa ngi sàkku ci mbooloo bi ngeen ñaanal ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci lu baax mu am ci lu koy njota ci barke Sëriñ Tuubaa ñoo ngi jégalu baax ci kàddu yi rek jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum sama waa kër maam maa ngi ziar ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di kontaan ci daje bii ñu daje tey di ci saati suñu kër maam di kontaan ci jigéen ñëpp surtout waa Dakar kontaan nañ ci yéen trop gis nañ délégation bi ngeen def jógee Dakar yoon wi métti na te ci koor lañ jógee te xam ne ku jóge ci koor xam nga ne doo am yenn temps yi pour naan da ngay déplacé wu di dem fenn mais da ngeen a def seen délégation yéen ñëpp ñëw ñiy kontaan nag ci ñëw bi di kontaan ci waa Dakar di kontaan ci waa dëkk bi di kontaan ci waa Touba di kontaan ci ñëpp képp ku fi teew rek ñu ngi kontaan ci yow di ñaan ndaje mi ñuy ndaje yàlla nañ koy daje at mu jot te kenn bañ a manqué ci barke Serigne Fallou yàlla nañ koy daje at mu jot te kenn bañ a manqué ci barke Serigne Fallou ndax lii rek moom lañu am ndax ñun ñoo bokk benn maam kenn mënta dem bàyyi sa morom ndax ñun ñoo bokk benn maam te li may ñaax nag sama moromu jigéen ñi li may ni ñaax ñi góorgóorlu ci cotisation yi ak social bi nu mu mën a mel social bi baax na ndax ak nu mën a toll dana dimbale nit cotisation yi tamit dañ cee war gën a taxaw gën cee takku bu baax a baax cotisation yi dañ cee war a gën a takku bu baax a baax ndax cotisation yi fu ñu jëm rek cotisation yi moo ñu fay yóbbu kon foog ñu jéem a góorgóorlu ci cotisation yi di jéem a góorgóorlu nag bu baax a baax ne ma sant naa ñëpp gërëm naa ñu bàyyiwuma kenn di ñaan suñu góor yi yàlla na leen fi yàlla bàyyi bañ fekk ko at mi déwoon ci barke Serigne Fallou yàlla na yàlla def ndam yàlla bu yaakaar tas ci barke Serigne Fallou